أعوذ بالله من الشيطان الرجيم صلى الله على سيدنا محمد نبأ الذي لم يكن بولد ولا بوالد فقال نفعني ولم يكن ولا بوالد فقال خلدي على الذي ولد خير ولدي وخير والد بخير بلدي بآله وصحبه والأمة صلاة ذي الناس العظيم بصحبه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi fii ci vision xasaayit bi fii ci jumaa ji ci kër Serigne Bassirou Serigne Bara ñu ñëw nag fekk ci mboolem jëwriñ yi ñaan ak ñoom liggéey di taxaw mboolem jàngat xasida yi ñu dalal nag kenn ci jëwriñ yi muy Serigne Mor ñu bëgg kaa laaj ana taxawaayu liggéey bi ñoom nan lañ ko teye ba fi mu toll nii. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngi leen di nuyu waa Xasaayit TV di leen ziar di sant bu baax ci ñëw gi ngeen ñëw fii ci ëttu sëñ Bassirou Bara ndax kër la koo xam ni mumpale wuñ ni kër sëñ Touba la li ñuy tàmbalee suñuy kàddu nag mooy ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha moom mi nga xam ni moo yëg di ndigal lii te lépp nag bëgg ñu jariñu ak ñu gën a farlu ci jaamu suñu borom di ko ñaanal mu yàgg fi loolu daan ak wér ak mboolem kilifa yi yoon comme ni ko waxee nag fii ci kër Serigne Bassirou Bara sunu sang bu baax bi Serigne Abdou Aziz Mbacké Mayalis moo joxe ndigal ngir bis bi ñu taxawu ko ñu koy taxawoo ci mboolem penc yi nga xam ni ñoo wër jumaa ji liggéey bi nag ñu koy defee ci yeneen penc yi rek loolu nañ ko royee defee ko fii te mooy bi ñu xëyee fajar bi ñu jullee fajar ba noppi dalal nañ jànkor xasida yu jugee fu ne ci réew mi ànd ak ñoom tujjee ko Matlabul Fawzayni daal di fi rajas ñaari nuuru daara yi daal di fi rajas ñaari nuuru daara yi waaye it loolu mooy aspect culturel bi rek beneen aspect bi te mooy lépp lu jëm ci wàllum xéewal yeeg benn day ànd nañ ko murit yëpp defar ay ndekki defar ay añ ak lépp loo xam dañ koy naan moo xam ci lu tàng wala ci lu set waaye liñ ci jubluwaay bi rek mooy dundal li nga xam ne mooy ndigalal Cheikh Mamadou Mountakha waaye feddale ndigal li nga xam ne suñ sang bi Serigne Abdou Aziz Mbacké Mayalis jox nañu ko fii nag comme ni ma ko waxee kër Sëñ Touba la ñi ngi sant nag mbokk taalibe yi nga xam ne wuyu si nañ ci liggéey boobu nga xam ne jóge nañ fenn fu nekk ci réew bi kenn ku ne ñu ngi lay sant di ñaan nañ ko yàgg a taxawu te li nga xam ne moom lañ ciy sàkku rek te mooy ngërëmal sa borom ak ngërëmal sëriñ bi yàlla nañ ci dajeeg moom ak mbégam barke borom Tuuba. jërëjëf Serigne Mor kàddu yi am na solo lool kon bu ko defee ñu dalal kenn ci jëwriñ yi rek bu ko defee laaj ko waaw ñu dalal kenn ci jëwriñ yi muy Serigne Massamba Diop di ko laaj taxawaay liggéey moom nag médecin la wax dëgg yàlla bokk ci ñi nga xam ne nii ci jëwriñ yi kër gi la bokk ci jëwriñ yi ñu koy dalal di ko laaj ana taxawaay bi fi ba xëyee ba léegi ci bis bi ñu nekkee ci programme yeeg yooyu. Massamba maa ngi lay nuyu baax. waaw ñu ngi lay siyaar baax ñu ngi siyaar waa Xasaayit TV yëpp ak ñi seetaan yëpp ñu naan sama baax màggal jàll ko lool teewee ñu am côté lool si bis tey bi bisu passé boo xam ne ñu ngi koy amalee fii si kër Bassirou Bara ci ndigalu suñu Abdou Aziz Mbacké yàlla fi yàgg lool teewee comme ni ko jëwriñ moo leeralee rek ñoo def si ndigal si sëñ bi war ko taxawee fii si diwaan programme bi nag xëy na ni ko sëñ Moussa waxee ñu ngi jëm si wàllu musique waaye tey ñu ngi féete woon si commission culturelle bi commission culturelle bi nag ni ñu ko doxalee tey mais bu ñu xëyee tàmbale nañ si njàngum alxuraan bi jàng nañ fi ay kaamil alxuraan tàmbalee nañ ko bis bi si fajar gi ba ñu noppee si kaamil yi tamit wéyal nañu njàng bi si xasida yi mooy wàllum durus yi jàng nañ fi ay diwaan yu si mel ne diwaanu Quraan yi diwaanu Amdah yi ak xasida yi yu takku daal yu takku maanaam jàng nañ ko fi ànd ko mbokk taalibe yi njàngam durus tamit àndoon naag njàngam rajas boo xamante ne ay mbokk taalibe yu jóge ci bor bi fasandikoo ñëw nañ jàng nañ fi ñaari ndóoru daare ni ci njàngam rajas ñu war a fas yéene wéyal programme ginnaaw bu ñu sewloo kat si njàngam kuréel yi jàppee ko noonu ba daal di bis bi ñu doon sëñ bi ñëw yeewi mbokk taalibe kon loolu daal mooy taxawaayu commission culturelle tey si bis bi ñu ñaan suñu borom nangul liggéey bi tey defal ñu si taw fee ñu fekkee koy at yu bëri bàkk borom Tuuba waaw jërëjëf
waaw kon bu ko defee ñu dalal kenn ki jëwriñ yi muy jëwriñ ju mag di Serigne Massamba wax dëgg fi yàlla doon borom xam-xam bu mag moom it ñu koy dalal di ko laaj taxawaayu bis bi ak solo bis bi bi ñu xëyee ba léegi naka nan ko taxawee ci njàngum alxuraan bi ak njàngum xasida bi asalaamaaleykum wa rahmatulah Serigne Massamba. aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di sant yàlla di sant sëñ Muntaxa moom mi nga xam ne moo woote liggéey bi ndax lu mel nii xalifa sëñ Tuubaa rek ko mën a woote mu am dayoo bi mu am sëriñ bi nag ba mu wootee dafay fekk jëwriñ yu bari ci liggéey bi kenn ko ci ne jox sa mbooloo ndigal ñoom ñëpp ñu mànkoo ñëw Tuubaa kenn ko ne di ko taxawe ngir sëñ bi yeesalu liggéey bi mu woote dañu xam ne yeesal bi sëñ Muntaxa moo ko yor loolu nag day delloo nit ñi ci mbirum Serigne Touba ndax Serigne Touba dafa wax ne waqti xawaayi ji lazina daamu fi xidmati wa hablahum maaraam ndax sëñ Muntaxa boo seetloo saabu adduna bi amee jafe-jafe wala mu toll ci yenn diggante yi wala mu toll ci yenn barab yi bañ naan adduna dana yàqoog du yàqu da ngay gis mu woote bisub xasida boo xam ne moom mooy daal di defar liggéey bi waaw moo koy daal di defar may ko jëmm may ko tamit dayoo ba pare jeexal ay woow boo xoolee ci corona bi lu ne dégg nañ ñu confiné nit ñi jafe-jafe yi bari ba sëriñ bi woote bisu xasida corona bi jeex ñu jógee ci tamit guerre bi nga xam ne moo ngi am diggante Ukraine Russie ak guerre bi am diggante Iran ak Israël yàlla na leen yàlla alak doolleew seeni pexe ginnaaw sëñ mun daa xam ne lii guerre mondiale mën na cee jublu mu woote bisu xasida bis bi nag am nañ njort ne mooy fay ay wi dana fay ay wi njort di njariñ ñi ci réew ñëpp it xam nañ ne conjoncture bi nga xamee ne moom la fi état Sénégal fekk te président Diomaye jiite liggéey bi jiite bi mu ko jiite xam ne réew mi dafa soxla alal soxla doole soxla manko soxla yar soxla teggin loolu buñ ko defee rek ñëpp war nañoo xam ne bu bisu xasida bi jàllee ñoom danañ yëg ni réew mi dana neex a yor te coono bi dana jeex am nañ ci njort bu wér ne sëñ Muntaxa bis bii mu woote dana jeexal coono yi réew mi dana fi indi ay xéewal yu yaatu tey dana barkeel liggéey bi te dana mel ci liggéey bi noo xam ne kenn mësu koo xalaat te loolu sëñ Muntaxa ku bari may la waaye ko amee natt la natt yi nag natt bu rëy bu ne bu tegee ci réew mi boo gisee moo koy gàddu fexe ba jeexal ko loolu nag ñoom ñoo ngi ko doonee ci sëñ Basiru ñu ciy sant yàlla bu baax di ci sant bu baax a baax di sant mbokk taalibe yëpp ndax réew mi ak bitim réew fu ne am muritan fa di dundal bis bi ci gën gaa rafeti dundi kon ñoo ngi sant sëriñ bi di leen sant bu baax waa Xasaayid TV tamit ñu ku ne gis na liggéey bi ni mu amee solo ndax moo gën jël liggéey bi jëmale ko ci ay mbóosóor ak folklore ndax dafa am site yoo xam ne li ñuy véhiculer image bi bir la ci yoon loolu nag dafa am solo surtout jamono ji ñu toll site yu bëree bëri ay caaxaan rek la ñuy def te caaxaan yooyu amul njëriñ ndax yoon bi boo xoolee dafa bari ay ndaw yi nag dañ leen a war a yar bu wér wan leen lii dëgg sëriñ jaamu yàlla ak liggéey ba pare déglu ko fi nekkal sëñ Tuubaa. si la laaj tamit solo yu bis bi tey kenn ku ne xam ne ni mooy bis bi nga xam ne nii mooy bi jiitu ci atum jullit ñi ñu amal ci bis xasida loolu tamit ban kii nga jaar. waaw di wax rek ne atum jullit moo ngi tàmbali bis ni tey ñuy ñaanal yàlla jullit yëpp suñu borom defal leen tawféex defal leen ko ñi tëdd ci hôpital yi ñuy wéyaale ay tawat ñi ñàkk ba sonn ak murid yi nga xam ne ñoo ngi barsàq ñëpp ñoo ngi leen di fasaale di ci jiital sunu kilifa di ko ci jiital bu wér muy sëñ Muntaxa di jiital suñ jëwriñ ñi muy sëñam di Xadi Fall di ko ñaanal bu baax ak wér ak gudd fan di ko ñaanal bu baax mbooleem njabootuk Seex Ibra gépp ak njabootuk sëñ Tuubaa ak seex yi yoon wépp ak donga yi ñëpp kenn ku ne na nga yëg na at mi ci yow moo gën at ma ko wëy te loolu ñëpp yàlla nañ ko yëg booleeg wér ak fekke ak tal te bis yu mel nii solo si nit ki du ko xam ci baatin waaye saayir si dong war nañoo leer na ne bisu teqale la ak jafe-jafe bis boo xam ne danañu soril lu bon bis boo xam ne dañuy yokkal lu baax bis boo xam ne danañ wan adduna na leen
ci Afrique ci biir Sénégal am na fi jullit yoo xam ne genn kilifa képp la ñuy déglu ndigalam di ko jëfe te jëf giñ koy jëf mooy faj suñuy aajo ndax sëñ Mountakha ndigal li muy digal jëf giñ koy jëf mooy faj suñu aajo kon nag fu murit ne ba ci àdduna bi wërngal képp kenn ku ne leer na ne tey jii yëg nga am mbir ci sa xol yëg koog nga ko yëg nag li sëriñ bi waxoon ne tuwasilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama ana daa dugg foofu te it leer na ne ñun sëriñ Tuubaa jëfandiku kaayam bi nga xamee ne moo ëpp doole ci mboolem lu ñuy def mooy xasida te ku bañ sëriñ Tuubaa du ko jàng ku bëggul lu baax du ko jàng ku yéenewul sëriñ Tuubaa ndamam lii du ko jàng moo tax sëñ bi xam yooyu yëpp tel mboot ñu def ko ci xasida yi kon noo ngi sant yàlla bu baax a baax a baax ñun de murid yu mag yi fekkewuñ ko waaye ñun murid yi ñu dajal muy seen Muntaxa mi ak ñi leen jiitu sant nañ leen sant ba fa gannaaw yàlla di sant borom kër gi muy sëñ Basiiru muy sëriñ Baara murid la woon bëggoon sëriñ Tuubaa lool di ko liggéeyal te daana wax ne doon leneen fu mu mën a doon xaj kër sëriñ Tuubaa ma ko gën a kon sëriñ Tuubaa leer na ko ne moom fayee na ko ku gis barab bi ak yokk gi ak donga yi ak murid ak ni ñuy dundalee bis bi ànd ko Sëriñ Abdou Aziz di nga xam ne dëgg mbir mi moo ngi dox te loolu rek am solo. waaw Sëriñ Massamba sànq damaa dégg nga wax benn point bu am solo muy murid yi taxawaay bi ñu war a am ki ñaanal Sëriñ Mountakha mu yàgg fi mu doon kii bu am solo ma la ci kii doo ciy soññee mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi damay dégg kilifa yu baax ni julli juróom doonee farata noonu la jullit bu nekk doonee farata saa boo xëyee nga ñaanal Sëriñ Mountakha mu yàgg boo dee murit moom da ngaa war a wutal dog bu sax boo xam ne nii ndax taxawaayam ci biir réew mi ak bitim réew ak mboolem jullit ñëpp ak mboolem taalibe yi. waaw ñun de liñ ciy digle mooy yàlla moo may noohin fanam bu gudd ba may ko Seydina Adama may ko képp ku mës a dund fan woowu nag ñun lii sunu wàll ñun murid yi mooy ñu defal sëriñ bi dog te di ko saraxel lum néew ku déggu kàddu gu su ko mënee nay jàng ñeent fukki yaasin ak benn ginnaaw timis bu ne mu jàngal ko sëñ Mountakha di ko ñaanal di ñaanal njabootu sëriñ bépp ak murid yi ak yàgg ak wér ndax yàgg ak wér ci lañ mën a liggéeyalee sëriñ Tuubaa lees mën a gis te nit ki bu wérut yàggut liggéey bi muy liggéey du feeñ moo tax sëriñ Fallou Mbacke yàlla ko suñu mboolem dollee gërëm daana wax ne yàgg fi fetalug ñaari ngémmiñ la dang ci tooñ fayu ci kon nag yàgg gi daa am njariñ te bépp murit ñun ñëpp leer nañu na jamono ji bu daje woon ak keneen ku dul sëñ Mountakha jafe-jafe mën naa am kon sëñ Mountakha ak yàggam day farata ci ñun kon nag yow suñu borom ñun ñoo ngi koy yalwaan mu yàggal fi sëñ Mountakha murit bu ko dégg dee koy ñaanal te di ko saraxeel di ko defal ab dog kenn ku ne na nga amee loola ñor ba nga ciy ñaan yàlla ñun yàggu sëñ Mountakha ak gu wéram noonu lañ ko amee di ko sëriñ bi nag moom ci boppam moom bu amee yéene yàgg fi dana fi yàgg waaw moo tax keroog ba muy wax murit yëpp ne ko ñun moom sag yàgg ñun dañ koo soxla boo seetloo keroog sëñ bi ba muy wax bëgg a joxe leen ngay dañ ne ko Mbàkke ñun sag yàgg dañ koo soxla kon sëñ Mountakha ak yàggam ñoo ko soxla ñun moom mën na koo bañ a soxla ndax leer na ko ne am na ngërëmal yàlla am yenente bi am Sëriñ Tuubaa waaye ñun ñoo ko soxla am ngërëmam waaw kon ñoo ngi sant bu baax waaw kay ak ñaan ci barkeb lim ñuy ñaanal ñu ñaanal ko ci moom mu yàgg ndax ñun ñëpp leer nañu ne yëf yaa ngi dox moo ngi mel ni mu war a mel waaw kon ñoo ngi koy ñaanal bu baax ak yàgg ak wér sëñ Amdi Xadi it ñoo ngi koy ñaanal ak yàgg ak wér mboolem ci xalifay Sëriñ Tuubaa yi nekk yàlla nañ wér yàlla nañ am yàlla nañ yokk ak murid yëpp ci barke Sëriñ Tuubaa ñoo ngi sant bu baax ak kàddu gu mujj rek Sëriñ Amdi Xadi kenn ku nekk xam na ni bi mu doonee xalifa ak léegi gis nañ liggéey bi daa gën a yokk lu mel ni ndigal yi nga xam ne sëriñ bi nga koy jox lu mel ni taxawaay si gas rek xëy na demee noonu ak ndigal yi nga xam ne sëriñ bi lu ci mujj rek mooy koor gi taxawaay gi nga xam ne ni am na ko ci liggéey bi yokku waaye itam bisu ci bi yàlla bi nga xam ne moom lañ mujj nga xam ni koro dégg wax yoo xam ne sëñ Mountakha wax na ko ci daan ne ñun
képp nga xam ne sëñ am na xadi moom ay milliards lay taxawal te du yàq dara ci yenn ndigal yi ana loolu ban jàng waaw Sëriñ Assane dooleem moo ngi ko jëlee ci doole Cheikh Ibra Fall moo am doole Cheikh Ibra dooleem ci doole Sëñ Tuubaa illa yaqaada Allahu maa lam yakun wala yakunu abadan li mumkin lastu asuk abadan fii kaw ni jaaral ba dee xajaban lil kaw ni loolu Cheikh Ibra la yàlla may gi may Sëñ Tuubaa luñ mësta may kenn ci lislaam Cheikh Ibra la may googu nag ku ko xam da nga xam ne may gi yemul fenn Sëñ Amdi Xadi nag boo xoolee mbooleem xalifa yi Cheikh Ibra yi képp ku ñëw ba toog ci lan Cheikh Ibra yow ci sa bopp di nga am doole joo xam ne leer na ne toog gi nga ko toog moo ko waral Sëñ Amdi daana am doole amoon na doole waaye nag doole ji Cheikh Ibra ko ci dugg te mosu cee dugg waaye nag day dooley boppam ju muy joo xam ne mooy liggéeyu kaayam Sëñ Amdi nag waa Kawsara sant nañ yàlla waaye waa Kawsara li ñuy sant yàlla mbooleem njabootu Cheikh Ibra gi ñoo gën a sant yàlla ci yàlla boole gi mu leen booleeg moom te Sëñ Amdi moonu mel na bi nga xamee ne moom la wuutu boo xoolee diggante bi mu fi nekkee liggéey bi da koo yóbbu fu kawe te Sëñ Amdi moom ba muy wuutu sëñ Cheikh Jëmb fekk na sëñ Cheikh Jëmb yóbbu liggéey bi fu kawe sëñ Cheikh Jëmb it ba muy wuutu sëñ Modou Aminta leer na ko ne sëñ Modou Aminta góor la jàmbaar góor la am na ngërëmal yàlla lu ne def na ko tey jii rek damaa romb miiru kër sëñ Saliou bi mboolem jëfam yi mu daan jëf di ko jëf ngir Cheikh Ibra nga xam ne sëñ Modou Aminta amul morom sëti Cheikh Ibra ba seeni bàyyam fa lañ tàmbalee jëm ci kaw ñëpp am doole waaye ku ci toog ba toog jotaayu sëñ Tuubaa bi di nga xam ne dëgg doole ji ci yow la ne sëñ ñi nag day koo xam ne ñi mu àndal naam ñoo ngi naan am nañ doole waaye wallahi jaayante képp la ñuy def sëñ di ku ko xool xam ne day jaayante amul dara yorul dara dajalewul dara lu mu am def na ko ci liggéey sëñ Tuubaa xanaa xamoo ne gor dëgg ku gore dëgg boo ko bëggee gis ci àdduna ko jaay àddunaam jaay àllaaxiraam liggéey ko ëllëgam mooy Sëñ Amdi Xadi inna Allaaha ashtaraa minal mu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna boo xoolee Sëñ Amdi ni muy doxee di nga xam ne dëgg kii dafa gëm yàlla gëm yenent bi gëm Sëriñ Tuubaa gëm Seex Ibra te it leer na ko ne doole ji mu yor xam na xel ne xam na ko te boo xoolee boobu léegi ñaari junni xar ak nangam këri Seex Ibra yëpp kër gu ci nekk def dara def gi ngay def dara kenn ku ci nekk leer na ne yow liggéey bi moo mën bu daaw kon yàlla na yàgg Sëñ Amdi yàlla na ko yàlla wéral li ma doon wax ci Sëñ Muntaxa léegi moom lay wax Sëñ Amdi mooy ñun ñëpp ñoo war di def ay dog ak di ko saraxeel di ñaan yàlla dañ dem ci barabu Sëriñ Tuubaa bi di ko ñaan ne ko ñun dañoo soxla Sëñ Muntaxa soxla Sëñ Amdi soxla ñun ñii tamit ñii di murid yi ànd ak ñoom te it ñoo ngi ñaan ñu am kattanu jëf li nekk suñuy xol ñu mën koo jëfal sëriñ bi di ci profité waale di ñaanalaale sëñ Cheikh Ndigal di ñaanal sëñ Mbàkke Faalum sëñ Gunda ak mboolem jëwriñu kër Cheikh Ibra yëpp nga xam ne jeexal nañ tàkk seen dund ci bëgg a def ngir jëmmi sëñ Tuubaa ñoom ragaluñ àjjana bëgguñu àjjana ragaluñ sawara ragaluñ dee ragaluñ dara lenn rek lañ ragal mooy ndigal ñëw te amoo loo ci def kon nag ku dégg kàddu gi yàlla na saa borom kàttanal te kàttanal suñuy kilifa barkab sëñ Tuubaa. waaw kon jërëjëf Sëriñ Massamba lan doon amoon tey jii di jëwrin doon koo xam ne nii jëwrin la ci Sëriñ Bassirou Bara wax dëgg yàlla waxtaan bi am na solo lool. incha allah taala danañ amalaat yeneen i jotaay ak yeneen i kilifa ci fii ci Touba ci bisu xasaayid bi ci Touba.